Sall président de la république dama mos a ñëw ci moom mën na ko président gis naa benn terrain sans résidence ci patrimoine bâti de l'État dama bëgg nga jox ma ko ne ma Farba li nga daan def ba ñu egg si fii lépp lu patrimoine bâti État moom bu ko laal ne ko man nag président dama fokkale trop ci suuf te sans résidence moom góor ñi même bu dee maa ngi Almadi sax fii daal sopp naa ko mu ne ma Farba li ma la wax c'est valable pour keneen kuñ fi indiloon dossier am ñu war ko ci jox bokk suñu rejeté naa kon nag yow nanguma nga jël sans résidence yàlla dimbali ma Macky Sall ma ne créé na est-ce que président lan nga xalaat def ko njëkk wax d'abord Macky Sall bon Farba dama la bëggoon jox tel ndombol tànk na ko président man daal bëgg naa karanga lool mais laaj ma na laa bëgg mu ne ma la bëgg ma ne ko ñaar jërëjëf mi ngi noonu Assane dégg nga kàddu Farba yi démb seen ndaje ma daal nit ñi ñëwoon nañu wisi ko bu baax a baax ñu bàyyi la rek nga def si ak njàngat. waaw am na solo kàddu Farba yi mu yëkkati yi ñu teg nii dafa juum. ci naka. kàddu yi njuumte la ndax mënuñu gars yi di la tuumaal ci yenn yi ñun ñuy taxaw di ko défendre yow nga taxaw dëggal loola yëkkati président Macky Sall wàcc sa bopp ndax dafa wane ne président Macky Sall nit ku juble woon ci alalu askan wi dafa wane ni président Macky Sall nit ku juble woon ci suufu askan wi waaye moom dafa wane ni fu mu mas a gis suuf lekk teg na sa bët loolu la wane ndax bu gisee suuf ne ko suuf si dama see foqale jox ma ko mu ne ko lii suufu askan wi la ba ko fi lu mu bëgg si kooku mu bañal ko ba pare wëlbatiku ni ko wax ma loo bëgg mu defal la ko mu ne ko xanaa nga jox ma nopp rek te bu ma la bëggee gis-gis la président Macky Sall defal ko jox na ko noppam lu mu bu ko bëggee gis-gis ko loolu si la profité ba am ci lu ne si àddina wax dëgg yàlla am na communication boo xamante ni boo ko defee gars yi si la ñuy sukkandiku jafandu def teg si politique ba pare indi ay yenn argument yi wax comme ça man damay liggéey comme mbedd mi ma ko doon sol sax mu solu si comme Assane Mesere bu amee suufam fu suy jaay su ñëwee bu ma ko jaayloo dama koy jaay am bu dee fukki hectare ma am sa ñaar looloo a tax ma am suuf waaye nag boo ñëwee naan ma masaan gis suuf damay dem ni Macky Sall lii dama koo soxla Macky Sall naan la baal foofu da nga mas a dem foo xamante ne da nga naan da nga koo soxla Macky Sall ne la jëlal te du noonu dama koo soxla kay foo gis ni dama koo soxla est-ce que Macky Sall foo gis léegi moom moo ko moom wër te demee noonu foofu moom wax dëgg yàlla juum na si ti la gaa yi jaxandu léegi nag yeneen yi keneen ki nga xamante ni gis naa ko muy Moussa Bokar Thiam su ma juumut mu ni ñoom danañ def résistance pour jàppale kii nga xamante ni mooy Farba ñoom ñu koy tàccoog yooyu moom boppam la doon jàppale ndax moom déggoon naa ñu ni épinglé woon nañ ko ba jot ko woo wala woowaguñ ko kon dafa waroon a wax ne ñun waa APR ñii ay nagi sarax lañ wala nagu seeraas lañ bis bu rafet la ñuy xaar ñun ñëpp ci kaso bi lañ jëm wala ñun ñëpp dinañ ñu wool waaye bu ñëpp buñ ne dañuy taxaw jàppale Farba dañ ko bëgg a sànq te xam nañ ni affaire bi waxuma la Farba mais si ñoom ñëpp la jëm si ñoom ñëpp ku jël kàddu daa war a wax ni leen jàppale leen ñu gars yi suñ kaw lañ jëm si wala ubbil leen ñu benn plateforme boo xam ne ñun danañ fa mën a aw pour waxtaan ak yéen wala ñu wax seen militants yi dëgg wax leen li xew mais mënoo ñëw naan dañuy jàppale Farba te war a jàppale sa bopp ay nit suñu àndee dem fenn ñu jàpp si kenn yéen ñi bu ngeen ñëwee di ngeen xam ne yéen ñëpp la ñuy jàpp kon fexe leen a suudewu ngeen bañ a jël affaire bi léegi yan ko Farba xam ne yéen ñëpp lañ jëm li si fekk Farba fekku leen ci ndax Farba am na mbalaanum kiir laa yéen ñi si des amu leen mbalaanum kiir laa benn kirtim lañ leen di def léegi làng ga coow la jeex kon daal nañ gën a wax nit ñi li nga xamante ni mooy argument yoo xamante ni bu si nit ñi awee danañ leen mën a layal mais li ma dégg ñu wax ko démb lay ko moom dana jafe trop ndax dañuy ñëw pour seetal seen bopp di nappaaje waale seen bopp te doo su ko yëg ndax Farba démb bi muy yëkkati président Macky Sall da doon nappaaje boppam di nappaaje boppam pour seetal boppam du noonu
nit bu fekkee da ngaa dem bay wax si penc mi da ngay indi ay argument yu leer nañ yu technique bu ko defee sama classe gi gën daaw jafandu si yëkkati waale ko gën koo jabu lycée gën koo aj mais lii soo ko bëgg a jabu lycée xamoo noo koy jabu lycée. ku la defal lu baax nag. non mais bul ni bu mësaan gis suuf daa war a na wax ne man de mas na maa gis suuf ma ñëw ni président Macky Sall suuf si jaay ma ko président ni ma yow bul jënd lii nangam mais su maa gis suuf ni ko jox ma suuf si président nee na déedéet ma ne ko jox ma ko damaa foqale suuf damaa foqale si suuf waaw mu ne man damaa foqale si suuf yow ñu lay tuumaal nga seen cooyali liir wax dëgg yàlla day ndoxuti li jënti de yal na ko yàlla leeral rek yàlla na lépp leer joxe hélas amiin Alaaji ñu bàyyi la nga jàngat waxi Farba yi en tout cas moom daal mel na ni ku xaw a